salaamaaleykum. maaleykum salaam. man la Boolu Diallo bi woote woon démb. yow yaay pël bi duggoon démb ci ngoon dégg nañ la. man maay Boolu Diallo laa wax borom nag yi réewoon te nga waxoon te di feeñal sama nag yi. waaw man maa la waxoon ne nag yi dinaa ko feeñal de waaye joxuma la woon bés de. maa ne dem ma waxoon tey dindi sama nag yi laa wax. dama ne dama woor ni yow ni nga wooree man kilifa laa du ma wax muy dañ. dama ne dinaa feeñal say nag waaye joxuma la bés. maa ne dem ma waxoon tey dindi feeñal samay nag. yow doo ustaas dara yow Abu Bilal ana wa xëy dara ana àndaan xëy dara am. waaw xamoo dara laa wax waaw. yow nekkee dara lu dul dajale ay jigéen rek di def loo xam ne tegoo ko ci yoon waaw. man yan jigéen laa dajale wala média wala ay dara. man ay jigéen yi ma dajale sama taalibe lañu maam surtout maam waaw. nga ne lan yow. man su ma la jàppee su ma la teg dëkk. yow billahi wallahi di nga xam ne yow amoo xam-xam. ndax yow dégloo ko tey di nga génne sama fukki nag yi. waaye déggoo ci dara danaa waxoo woon tey tey nga waxoon waaw. xam nga xale yu jigéen xamal naa la leen amoo benn xam-xam. ustaas bi saay-saayam. man maay say say ustaas bi dara laa wax. man ustaas say say man. xam nga moom mooy yëngal xam nga moom mooy yëngal. wa zamanaka al-wula an tarika al-wula wa ma zamanaka al-wula waajaka al-wula yaarakan naliw al-wula wa zamanaka al-wula an tarika al-wula wa amalaka al-wula waajaka dugg léegi ba daana leer ki nga xam ne moom mooy Oustaz Abou Bilal moo tax ñu defaat tampon musical di ci am mbégte contentement di ziar suñu papa Alaaji Cerno Hamdou Aw chef di xalifa bo Celaaw ca Fouta près de Ndioum actuellement ma nga ca Dubaï di woor yal na ko yàlla defal jàmm Serigne Abo Mbacke ibnu Serigne Fallou Mbacke sama xarit la incha allah danaa wooree ndogosee foofu ca Touba di ñuy dem Serigne Mbaye Sy Mansour ci Tivaouane suñu wëlëre yal na ko yàlla saxal ci fi mu nekk mu yàgg fa lool Serigne Mbaye Sy Mansour Chérif Ibrahima Aïdara Tidiane di wëlëre Thierno Abdourahmane Bari yal na ko yàlla defal jàmm Baye Marie Diagne nekk foofu ca Medina Baye ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu ma waaye tamit Alaaji Seydou Sow bu Serigne Fallou Mbacke ziar nañ ko di nuyu tamit Serigne Mamadou Sougou Waadaan borom màggal bi Serigne Touba joxoon waajuram Serigne Ahmadou Tafsir Sougou dëppoog samedi le 19 ca Waadaan Alaaji Abou Bilal dina ca teew Abdou Karim Mangana sama xarit la namm naa ko lool di ko ñaanal fan bu gudd ak ñaari soxnam soxna Fatima ak soxna Sadio ñoom ñëpp yal na yàlla defal jàmm cardinal Théodore Adrien Sarr yal na ko yàlla may fan bu gudd ak wér gu yaram ak sama xarit son excellence monseigneur Louis Mariano Montemayor nos as politique au Sénégal moom ci boppam nee na ma d'accord dialogue islamo-chrétien bi neex na ma lool mu ngi may préparer ndogu nag maa moom fii ci Point E maître Fatima Fall di responsable politique ca PDS wax dëgg yàlla maa ngi koy ñaanal fan bu gudd ak wér gu yaram ndax kooku ku ma sopp la lool te di dëpp di ñu ñaanal bés bu ne nag ci émission Kouthia Show yi ndax moom nag ku sopp émission Kouthia Show la bés bu ne daal mu ngi ñuy jox ay conseils maître Fatima Fall yal na ko yàlla may fan bu gudd ak wér gu yaram waaye tamit di nuyu bu baax képp koo xam ne yaa ngi ñuy bàyyi xel ci biir réew mi ak ci bitim réew yëpp ñoom ñëpp ñu ngi am mbégte ak contentement di ñu seetaan di ñu yónnee tamit seen ay dédicaces ñëpp dañ leen di ziar di ay nit ñoo xam ne wax dëgg yàlla am nañu mbégte ak contentement ci ñun Pierre tonton mag nuyu nañu Abdoulaye Bibi Baldé maire de Kolda ñu koy félicité bu baax ci victoire am boobu tamit di nuyu soxnaam ñoom tamit ñu ngi foofu ñoom Bokar Baldé nuyu nañ ko ca Espagne Alaaji Modou Diallo Balde indi nañ ko ak Tida Balde ñoom Yoba Balde Rabi Balde ña nga foofu ca Paris à France Modou Fall Ndiaye sama xarit la ak soxnaam Lisa kooku ak say copines ñu nga foofu ci Italie Brescia tubaab la bu xonk cur waaye Kouthia lay noyo ñu koy nuyu Awa Mbaalo ca depuis Kolda de la part de Fatima la Koldoise moom bëgg nañ bokk ci Serigne Ababacar Kayre di xalifu Alaaji Nguura Kayre nekk ca Thiès tonton mag ñii ñëpp daal seen lettre yaa ngi nii bëgg nañu trop ci ñoom Kadia nag ñu koy nuyu di la Mauritanie ngeen nekk foofu ci Mauritanie am naa nag sama benn xarit di Ahmed Tidiane mu ngi fii nag tey mu ma indil tàndarma bii nga xam ne wax dëgg yàlla soppe la gis nga soppe yi ba Mauritanie la jógee lii moo ko indi sërica tàndarma ak beneen sërica boo xam ne ëpp naa wane moom daal moo ko def defar téléphone bu baax daal di koy joxe ñu koy remercier tey nag dafa ñëw sax seetaane jóge Mauritanie ba fii indil tamit xale yi mël fa ñoom pénitentiaire ñu koy remercier bu baax ñu koy ñaanal moom fan bu gudd Cheikh Ahmed Tidiane yal na ko yàlla defal jàmm mu ngi nag ci public bi di seetaan yoon toom ak nag li ñuy def moom mooy delluwaat xamal leen ne jeeg bu jar tey la gën a jar soow mii nga xam ne mooy dolli ma tey dañ koy gën a mën a dolli star bii nga xam ne foo dem ci àdduna bi mooy tax nga seetaan TFM gis ngeen ko la vache qui rit mooy tax seen soirée ak seen bés mën a neex kon li ñuy def moom mooy jël kenn ci ligne bi delluwaat ci soxna si jaari Lula ayca. salaamaaleykum maaleykum salaam. sëñ bi na nga def. waaw jaari ñu ngi lay déglu. man dama amoon benn laaj pour bëggoon laaj. waaw yaa ngi laaj benn laaj ba bëggoon laaj yow nag sa wax nag dafa xaw a doy waar jaari. noonu lay waxee saas. waaw ayca.
man dama nekk suñu koñ. waaw. léegi nag xale yu góor yi buñ may bëgg si noonu. ñu ne ni may waxee dama bëri dosé dama bëri tiitaru te dama bëri affaire. xanaa ndar-ndar nga. waaw. war a gune Mauritanie nga war a ndar-ndar nga. Ndar-ndar laa ak Mauritanienne. ah loolu da nga boole ñaari xeet yu noobu. waaw. ndeysaan ñu bëgg seen bopp te féex. merci. waaw léegi luy sa tolof yow nga ne. léegi nag góor bu ñëw rek bëgg si ma da ngay daw ngi ne dama bëri problème dama bëri dosé te noonu la ma yàlla bindee saas. kon ni ngay waxee nii daal nañ ne da ngay dosé. waa te man mënuma ci dara léegi nag dama am problème mu loolu ma ne xaaral ma laaj la loolu nan laa ci war a def ak koor gi nii léegi nag ba xam damay accepter changer pour mën a am wala ma xaar ba koor gi passé. maanaam yow daal si je comprends sa wax dafay ralentir da nga ko bëggoon accélérer. waaw. ah da ngay accélérer kon yow nii ngay waxee. nii lay waxee saas. booy laaj sa borom kër bu fekkoon ne am nga borom kër boo koy laaj na ko jox ma dépense wax ma noo koy laajee ma xool. papa. waaw. an soo dépense. xam nga ni ngay wax nii dafa neex ci xol ndax jigéenu arab yu njëkk ya buñ doon laaj dépense dañu koy wax ci sutura ci suuf waxaat ko ma xool. papa chéri. déedéet chéri ci koor kenn du ko wax neen alaaji jox ma dépense bi ma xool. alaaji. waaw. sama dépense laa la doon laaj. xam nga mbëggeel dafay jóge ci kaddu ndax gis nga ni mu ko waxee nii am na góor ñoo xam ne tey fi ñu toog jam na leen yëggal na leen waxaat ko ma xool. alaaji dama bëggoon sama dépense damay dem marché mu ngi naaj. neen ma alaaji yaa may daaneel su ma la xoolee sa xol sama xol day. bu leen ma yëpp de bu leen ma yëpp ay taalibe ngeen ay taalibe ngeen na ngeen yem ci place su taalibe. waaw bàyyi ko dafay rek laajte dafay la. ماذا كلامك هذا ماذا كلام ay ca ñibbi. ماذا كلام ma ne ñibbi ay ca. ay ca ñibbi. ماذا كلام wasaxaltu la. تعالوا هنا ولكن ولكن انا ادري وانت ماذا هذا حرام هذا حرام هذا حرام هذا حرام dafa weddi oustaz dafa weddi. oustaz moom laaj nañ ma sama numéro ma bañ. kan moo la laaj sa numéro. kooku noonu dafa fiir. baax na jërëjëf. léegi laaj yooyu ngay laaj da nga koy dent dégg nga. waaw yow daal xam naa ne ku la am dana nekk ci kër gu dal ndax ni ngay waxee dafa ànd ak dal am na góor yoo jigéen ñoo xam ne dañ jox ma dépense bi waaye xoolal ni ma laajee dépense bi laajaat ko. alaaj oustaz bi laaj sama dépense laa la doon xam nga laaj. ne ku amul sax da nga sàcc jox ko danaa la ko jox bu soobee yàlla. merci. su ko defee am na ku nekk ci ligne bi ñu jël ko. gaaruwaale yi ngeen wax ci suuf maa ngi koy dégg de. ayca. allo. allo waaw. allo salaamaaleykum. maaleykum salaam. El Hadj maa ngi def waay. koo kan la. man la papa yi indi at Mamita. yow la papa yi. Mimi ak Mamita. Mimi ak Mamita. waaw sa xarit yooyu. Mimi ak Mamita. waaw xam nga ma. ah man de gisuma la sa kanam foo nekk. waaw man Dakar laa dëkk. Dakar nga dëkk waa lu xew. waaw dama bëggati sooy amati seen mission yoo leen di togg nga dem ba sa kër toggee fa. munoo ñëw taxaw ci télé bi di waar nit ñi ni doomu aadama nii la war a mel nii la war a mel ba pare soo ñëwee doo woor ñëw ci kër jàmbur di fa togg ay mission di yàq koor jàmbur yi. dinaa ko wax nag doomu aadama yëpp ñu xam ko li ngay def ni affaire naxaate ko defee diggante batar ak batar buut bar buut bi nga xamee ne jaar na ca jaar yu mag ya mu daa dee ñëw bi nga xamee ne batar taxaw na daa dee ànd ak bar buut dama ne da ngeen di ànd ak yar ab taalibe dee ànd ak yar da ngeen ma jox seen bopp ne sëñ bi ñun dañoo jébbalu ci yow yaa ñu doy kon bu leen ma diingat ku ma diingat ma dàq la gis ngeen góofaal ni ma ko def dama ko dàq ci biti ndax sëriñ bu waxee kenn du ko dindi on n'est pas des citoyens simples on est des citoyens pas ordinaires nous sommes pas des citoyens simples le chef religieux c'est quelqu'un qui est digne yéen a may dégg du ma nitu caaxaan nag dama xare ba pare ñëw di leen expliquer sama jaar-jaar da ngeen di ànd ak yar war a ngeen lagg ci biti émission bi du ay émission caaxaan su ko defee ma wax nag ci jaar-jaar bu metti bi ñu daal di laal kenn téléphone daal di tëj émission bi ndax waxtu baa ngeen dem tàngal ngeen sama yaram ay ca laa jël gaaw rapide kooku salaamaaleykum Oustaz maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ku nekk ci sa tur ak ci sa sant. noo tudd Mado Bonbon. de bon d'accord man Oustaz man dama am benn boutique boo xam ne sant ba de daganul
sant boobu Lula. waaw d'accord Lula fi toog Lula ngay sant. dama waaye am moom kenn du ko sant ndax day dem ci xelu nit. dëgg la ñi ngi jéggalu bu baax. ay ca boobu. man dama am benn boutique boo xam ne day jaay mbirum jigéen. léegi nag ma tëdd démb ci ba guddi gént yow nga ñëw ci boutique bi di essayer si yi may jaay. man waa jógal. xaraam jógal. ay ca jógal. ci biti. ay ca ci biti. ay ca gaaw xajal leen ko ci biti. toogal ci kaw yow noonu yëpp. yow puusal ay ca. salaamaaleykum oustaz. maaleykum salaam. maa ngi lay nuyu di la sargal. ñu ngi lay fay gaaw. di la gërëm di la ñaanal yàlla. amiin yal na yàlla guddal fan wi. ndax bañ la xamee ba léegi suñu diine dafa gën a yokku. man nag damaa ñëw maa ngi tëdd Aminata Lula. waaw. di baalu àq keroog wax ji ma fi wax. ndax ba nga ma dàkkee ma génn. ñaan ci barke Abu Bilal. yàlla damaa wërsëgal xéewal bu bari. amiin yaa rabbal aalamiin. xéewal boobu. ma ne Abu Bilal mii jarul caaxaan yéen jigéen ñi. waaw jàpp leen ko bu baax. macha allah macha allah. ndax Abu Bilal ba ma génnee am xéewal bi nag ma bëggoon la invité ndogu jënd ginaaru 2 kilos war a jënd laaj ok macha allah. jënd junjeer macha allah baax na baax naanaa mant macha allah macha allah. def ci xorom polle baax na baax jënd ñaari mante fraîche def ko ci njoñ ko lakk ginaar gi jël purée de maman bi ngay teg noonu xam nga selax yi damaa gën a bëgg mu kii defaral la ko léegi su ma paree ba pare dama am huile de kii nu tudduti huile de massage mais kii la aloe vera te dafa baax ci yaram. pour kan. oustaz maa ngi ñëw def leen ndànk parce que nit boo ñaanee ci barkeem da nga koy gërëm ma lay gërëm loolu lépp ci gërëm la ci fay la teraanga gi la léegi huile bi ba ma ko amee ni ngay toogee di ñu waar ak toogaay bu yàgg bi day metti léegi su ma la defalee ginaar gi ba pare defar attaaya mu def ci xorom polle junjeer def naa mant waaw bu ma paree bu ma la joxee nga reer ba pare defal la attaaya jël ci soowu laxdaa bi def ko zirik bu baax jox la nga naan ba pare nag jox la benn caleçon jógal caleçon bi pour lan la. waa oustaz bu ma toroxal lan la lépp fay la teraanga daa di lay noddanti jël sama 2 doigts yi waaw di ko def ci sa ëppool yi jógal dama lay maase ci biti ay ci biti su ko defee ñu jël ki ne ci ligne bi daa dee wax ne oustaz bi bañu ko ba am benn taalibe te ku ma dàqati dootoo ñëwati wax maa leen ko wax ku ma dàqati dootoo ñëwati waxtaanu koor ci kaw waxtaanu koor alxatam albundux albandax am na ku nekk ci ligne ñu daal di koy jël. salaamaaleykum. maaleykum salaam wa rahmatulah taala wa barakaatu. oustaz na nga def. maa ngi sant yàlla bu baax. man la Modou Dieng. yow la kan. man la Modou Dieng. waaw Modou Dieng ñu ngi lay nuyu mbaa jàmm la. ñu gën ma xam ci Dallu Dakar numéro 2. waaw loolu am na solo trop loo bëggoon. waaw oustaz. waaw. oustaz nag comme que yow oustaz franchement jéem naa laa dëxin sottiwul. jéem nga ma lan. jéem naa laa dëxin sottiwul. waaw yow oustaz. kan ngay dëxin nga ne. yow laa doon jéem a dëxin. yow du dëmm biig bi yow yaay dëmm bi. man la Dallu Dakar. waaw loo bëgg ci yow. oustaz jéem naa laa sandwich affaire yi sottiwul. wallaay wallaay. lay. oustaz léegi nag xam nga laa bëgg. loo bëgg. waaw sa xale yu jigéen yooyu noonu. may leen ma lu ma bëgg ci yéen wax leen ma loo bëgg ci ñii. gis naa ci ay xale yu jigéen yu baax ay tayfil gis naa ci ay. macha allah macha allah macha allah loo bëgg ci ñoom. waaw oustaz pepesu laa bëgg rek seeñu. seeñu. ñoo bëgg seeñu. xale yu jigéen yooyu toog noonu ci basang bi noonu laa bëgg nga jox ma leen oustaz ma jëm ci maxal. macha allah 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 macha allah. Abu Bilal